ñu ngi nii ñëpp di ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay maanaam waañ wi li ko waral mooy waa Majmahun Nurayni muy ñaari guddee Ndakaaru yi kuréel gi ngànk ñaari guddee Ndakaaru yi ñoo ñëw fii delloo def bisu delloo njukkal waa Bawol muy lépp lu aju ci commune lépp lu aju ci région Diourbel bi ba romb na région bi sax moo tax ñu jàpp bisu delloo njukkal waa Bawol tey moo tax ñu andi ko fii ci Moussa Ndir. waaw liñ fi lewetal ci gàttal lewetal nañ fi ñetti nag. lewetal nañ fi tamit 150 ginaar yoo xam ne nii mu ngi fii bokkut ak yeneen yi nga xam ne nii lewetal nañ ko ci kër yi pour maara yi. ñu ngi ci liñ ci war a togg ci mbaraan mi ngi nekk 170 mi ngi nekk 70 mbana. juróom-ñaar fukki mbana lañ ci war a taal. biñ defee suñu analyse it biñ defee suñu analyse xam ne nit ñaa ngi yokk dañ cee war a dolliwaat tamit 30 mbana muy 100 mbana. fi ne nii mais li wéete wóor mooy 70 mbana yi moom lépp a ma ngi fi. mi ngi fi waaw. waaw li ñuy togg nii moom lañ xalaat ne daj mbooloo mi moo tax dañ cee yokk fi ni dañoo fas yéene waat taalaat 30 mbana yoo xam ne nii ñu ngi ci wàccaay waaw. kon daal am ngeen ci yaakaar yooyu ñu bëgg a taalaat tamit lépp mi ngi tege. ginaar yi jëndi nañ ko. mbana yi ñu ngi koy andi nii. ma tamit lépp a ngi tege moom la ñu war a préparer pour taal ko nii. kon daal am ngeen ci yaakaar daal. waaw am nañ yaakaar ne daal buñ toggee 100 mbana yi. dina régal ñëpp incha allah. waaw kon baax na sëñ Ibra Kane ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit seen taxawaay ak ànd bu rafet di ñaan suñu borom dafa leen tawfeex ba mu doon ay télé. mu nekk ci tunu Lambaye. jërëjëf. daal du fayal kenn ñu ngi nii toog loolu laa leen wax kon nañ leen sant yàlla bu baax a baax rek suñ borom dogal ci ñun la rek. lii mooy dëgg-dëgg fula lii mooy dëgg-dëgg ab cër lii mooy dëgg-dëgg xam sa bopp waaye macha allah bi nga nattee sëñ Tuubaa ñëpp ñëw nañ waaw ñu ñaanoon la nga yàgg fi ñaanoon la nga yàgg xalaat yu mel nii ñu xalaat yu rafet rek leen dara génn sëriñ bi liñ moom saa yoo ne woo sëñ bi rek ñu ñëw ndokk na yow bi sëñam bi yëpp nekkee sëriñ bu baax sëñam ni mii dem ñu bari léeg-léeg ñu jàmm ci moom ci aada nijaay la ci man Asta Njaay mi jur suma yaay sëñ Babacar gaana ko jëlee ñaxab mexey andi ko ndondol di bàyyi ci moom kon bu juree sëñ Cheikh Ndee la itam ak suma baay ñoo bokkoon benn lal ci jàngu bi ak sëñ Njaay ak sëñ ndongo ñi ngi loolu moom gëstu naa ba xam ci lu bari te loolu sëñ Babacar Gaane moo waxtaan ak Muudu Masine ca Mali laaj ko biir da koo gane si am lu mu ko laaj mbokk mu jël sëñ Cheikh Ndee leen di fii
déedéet maa ñëw foofu maa ñëw foofu defal ñaan kon ñu jàll. kon bu ndajee bu doon benn xefe xippe la ma magee kilifa la ci man moo tax cër boobu ma jox ko ba mu jeex tàgg desuma ci dara moo sëñ Mourou laa yemale ngeen baal naa ko yéen ñëpp barke sëñ Touba bajaan waaw noo ngi ñaan ñëpp bisimilah waaye nag di la ndokkale ci cër bii la Sëriñ Tuubaa defal ci loolu alalu yoonu murit yépp la waaye na ma la ko waxee woon ca ba xew-xew ba amee sa kër laay delloo si waat ñëpp yóbbaale ko wax ji balaa ngoon dana tas ci àdduna ñaar rek la ab murit war a xëntewoo te jëfe nga ko ba Sëriñ Tuubaa indil la lii tey ku dégg ñu lay teertu ci bés bii muy bésub ñaari guddi Ndakaaru fii ci Moussa Ndir dégg ñu dara jaale la bés bi dégg ñu ne yow yaay président d'honneur ñaari guddi Ndakaaru jar na koo leeral ba mu xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek am solo waxoon naa la ne la benn bi aayab alxuraan ko tënk te muy lu wér ba ca des ab baytub Sëñ Tuubaa ci xasida yi moo ko tënk bu njëkk ba mooy ne wabtaxoo ilayhi wasilati jaahidoo fi sabilillahi ban nu ko digalee bañ ñu tasaaroo moo tax te tënku ci ndigalul yàlla ba ñaari nit buñ dajee sax faw di julli faw kenn jiite kon ut kilifa ca la ngay def bu ngeen dee mbooloo mënta ñàkk war na li ñu booleeg yow beneen ba ca des lu waaye am ci yoon wii sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te tegoo ci tànk rek moo la ko may mu waxal ko boppam wax ne wax di hawa ijël si na daamu fi xidmati wa lahum maaraamu kon ñaar yooyu laa ci jublu bu njëkk bi ci mujj moo ko atte mooy ndun dañoo àndoon ak yow ay at ñu ne sëñ Koso mu sëñ Muntaxa moo ñëw moom lañ dara jaale ñaari guddi Ndakaaru mooy président d'honneur bi ki koy dégg na xam ne jëmm ngi nii joo xam ne ba muy ànd ak ñun du tey toogut ba waajuram wi toog fii mu toog mu door a ñëw ñu door a ànd ak moom ba mu ànd ak ñun di jëf ñun amaluñ ko njëriñ at ba at la ñuy dem ci moom te dañ koy soxla moo tax ñu di fa dem jëruñ jàng nii toog wax na ma ci biirum néeg ne ma am naa yaraa nga ci sëñ Koso ndax fi mu ñu féetee te féetewuñ ko fenn te buñ ko demee ca moom rek dañoo soxla ci moom moo tax ñoo ngi koy tuub te di ko jégalu nga téye rek mboolem ku fi nekkal Sëñ Tuubaa jaar fi nga ànd ak ñun ba mu egsi ci jotaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha liñ yéene ci moom yàlla nañu ko yàlla defal kon kooku ànd nag ñun bu yàgg tey door a ñëw loolu rek dayoon na sëkk biñ waxtaanee ci biirub néeg sëñ Modou Mbacké Ndiir mi joxe xalaat sëñ Jóge joxe xalaat sëñ Baye Diagne joxe xalaat ñu xalaat ko ñoom ñëpp biñ tegee biñ ne buñ amoon lu gën a rëy président d'honneur ñaari guddi Ndakaaru dañ ko koy jox ndax am na njëraanga suñu diggante ak moom jërëjëf Mbacké yàlla na la jikk yàlla nay sa ubbiku wa faw ci Sëñ Tuubaa ci suñ xol lañ ko tibbee te nun nag xam nañ ne buñ tàllalee sëriñ bi danañu dégg ndax nu yàllu wa yàllu asjaru bi an ñu xasasa bi xëyri yéen kenn gënuñoo doon njabootu Sëñ Tuubaa moom rek lañ yaakaar kon ñaanal nañ la ko te am nañ ci yaakaar ba ca des nag mooy njiit ci mbooloo Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon kenn mënu ko xam ñaari guddi Ndakaaru ñu bëri di ko dégg bisa waajuru tedd wi joxe ndigal li ne dem leen ci kilifay murid yi ak taalibe gi ko ngeen njortal ak taalibe tam yaakaar Sëñ Tuubaa dem leen ci moom te ngeen xamal ko ñaari guddi Ndakaaru te ngeen ànd ko loolu bañ jógee di ko dox dem nañ ci penc moo xamee ni kay xalifa ca penc ma am na juróom-ñett fukki at ak nangam nee na ca sama maam laa daan dégg ñaari guddi Ndakaaru waaye bi leen Sëñ Muntaxa yónnee laa door a xam lu mu doon kon ndigal li ñoo ngi door a xam li ko waral mu doon dencub Sëñ Tuubaa boo xam ne 1895 la ko dencoon ci Ndakaaru ndeke denc ba mu ko fa dencoon alalu Cheikh Mouhamadou Mountakha la mu doon denc boo xamee day xaar penc ma noppi ndeke penc ma mooy Masalikul Jinaan ba penc ma noppee mu daal ñuy woo nañu dem leen ci murid yi ngeen xamal leen penc mi noppi na ñoom ñëpp ànd dem di yàggal ma ñaari guddi Ndakaaru kon digalu Sëñ Tuubaa lañ yor ci dencub Sëñ Tuubaa bu mu jagleeloon Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey boobu nag sëñ Modou Mbacké Ndiir mii li la dab na ko waq di hawa ijël si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraam ci toolu liggéeyal Sëñ Tuubaa yu ay soldat ànd te boole wuñ koog dara ci la dem ba wan ñu boppam ci biir toolu liggéey boobu bañ ràññee ko ci biir soldat yi Sëñ Juga Jang ne kii jar na wane suñ ko wanee liggéey bii ñu Sëñ Muntaxa sant dana wéy lii rek ay daje bi ku fi daje xamal ne Sëñ Muntaxa la fi yebal ku fi dëkk xamal ne ci ndigalam nga wéy mbokkoo waralu ko waayoo waralu ko ab daayira sant suut moroomam kóllëre waralu ko ak mbokkoo waralu ko xanaa ay ñu waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu moom rek la ñu Sëñ Muntaxa sant ñu ngi leen ñaanal jotaay bi yàlla na ko suñu doom yàggal mbooleem ku jiite kuréelu Sëñ Tuubaa cër bii la ci Sëñ Tuubaa cërale moo fukki fan ak juróom-ñett ci safar moo bokk lu ñuy peese
ndax bii mooy bisub baatin bi di fukki fan ak juróom-ñett penc mañ koy defee ma nga Touba bisub saayir bi mooy ñaari guddi Ndakaaru ña ngi koy defee ci penc Masaalikul Jinaan kon cër bi mat na ko sëkk yoon woowu nga saxoon ba lii dab la nag yàlla na Sëñ Tuubaa bette lu kawe njor ndax ndimbalam rek a fi nekk ñii ñu àndal nag di jëwriñ gi di sëriñ Juga Jeng sësadoo ak sëriñ Baye Diagne mu bàyyi ko ba ca Mali ñaar fukki at ak juróom-ñett sëriñ Saliou Mbacké moo leen ko joxoon ñu di ko liggéey tey ñu ngi fii toog ànd ak yeneen di kilifa yoo xam ne nii ñoo ñëw teew ci jotaay bi li tax nag ñu bëgg a jël kaddu gi seere la mooy sëñ Modou Mbacké daa am ñu ko dara muy ñaari xeet ñii nga xam ne bi sëñ Modou Mbacké jotoo ci liggéey bi ci la dawal ba waa Bawol bépp yëg ko ñëw wuy si ko xam ko ak ñii nga xam ne ñun ñoo xamlante woon ak ñoom di ko dox ci ab diggante ñoo ñëpp ñu daje fi tey ci penc bi sëriñ Cheikh Sarr Gade mii ku xam ëttub Cheikh Mamadou Moustapha ci Bawol xam ko bokk na ci ñi njëkk ak jóg nañu jaar leen ci daayira soxna jaar yi li ngeen bëgg ci ndigal Sëñ Tuubaa dana am ndax barab bañ ko dugaloon ñaari jëmma ko fa fekk kenn ka la doon liggéeyal Muhammadu Rasulullahi la tudd keneen ka ca des soxna Jaaratullaahi la kon liggéey boobu lu ci maam jaare yi laal dana jàll jëm ca kanam bañ ñu ko digalee wa tey gis nañ njëriñ li sëñ mbokk bi daal seedal la ci kon ñu ngi koy nuyoo ak sëñ Modou Mbacké di la ko jébbal moom sëriñ Cheikh Sarr ci liggéey bi mat naa ko nag ndax man lañ yónni woon ci njëlbeen ko ànd ak ngóor si di sëriñ Khadim Ndiaye ñeneen ña ca des kenn ku nekk na tudd turam wax daayira ba mu jiite sëriñ bi dégg ko boobu ndax bés ni ki tey ñun ñëpp buñ bokkee day ci ñaari guddi Ndakaaru kilifa gi ko sëñ ci wax dara jàlle gi nii toog te alal dañ koy jébbal borom loolu lépp nag ci Bawol gi jëmb ji toog ci sëriñ Ibrahima Ndong la jaaree siggil ñu xool la ndax nit ñi xamee la kii la jaare moo ñu xamal sëñ Modou Mbacké Ndiir sëñ Modou Mbacké Ndiir dégg liggéey bi di ci def jëf joo xam ne jommal na waa Ndakaaru ñaari at ñu ne moo waay jëmm ji moom anamu jëwriñ gi ne bëgg naa koo gis ci lañ door a gis sëñ Modou Mbacké Ndiir damaa bëgg buñ fi jógee rek kuy dem ku ne yóbbaale xam ne santaane bi sëñ Tuubaa dox na ba egsi am nga tawfeexu fekkee fañ koy leeralee buñ fi jógaatee nag wala cu xat yi man fi mu tidaayi muhammadan moom la bokk ak ñëpp rasulullah sallallahu alayhi wasallam wacca ba mu jógaatee daa amaat geneen laxasaay gum laxasaat goo xam ne nii boppam la tudd li mu doon ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne jóg naa ni ñëpp jógee jëm ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu yëg laxasuwaat dal di waxaat ni jóg naa nag ngir def ko muy sama sang te dootuma des dara jébbal naa ko ci loolu lañ amee li ñu am ci ñëpp kon buñ jógee ci lii kenn ku nekk déggee ko nii ñu ko waxee takkatoo ñun ñëpp laxasu nekk ci ginnaaw sëñ Modou Mbacké Ndiir nekk ci ginnaaw sëñ Juga Jeng lépp ñu ànd ak moom jébbal ko sëñ ñu ànd ak moom jébbal ko sëñ Touba yàlla nañu ko yàlla loolu daal nangul sëriñ Mountakha jox na leen ay pàkk ca Touba war nañ koo tabax ñaari guddi Ndakaaroo ko moom ñun ñëpp ko seq te lépp moom mii moo koy taxaw lam bëgg nag duñ ko nangu ndax dégg nañ fi mu waxee daf ne lu ci nar a sooxee wax leen ma ko te dee leen ma yëgal lépp kum romb rek la bëgg mën na noo romb nag waaye bu ñu rombee tuuti yàlla nañ ko gis ci barke sëñ Touba nañ ko ànd defal sëñ Touba lii lépp nag waajal fukki le 19 ak le 20 septembre mooy ñaari guddi yi sëñ Touba fanaan doon Ndakaaru du bés bu ñuy fomm du bés bu ñuy toxal moo fukki fan ak juróom-ñetti safar ñoo yem ci digg mbas mi bis bi sëñ Mountakha fommee Poroxaan semaine ba ca topp dem nañ siyaare ko ba ñuy dem yóbbu addiya lañ jàppoon ndax boobu tëj nañ Sénégal gépp kenn amut fu mu dem bañ eggee la ca xew ca lañ xamee ne lii ñu yor ndekete yow moo fukki fan ak juróom-ñett ñoo bokk atte bañ egsee dafa jël addiya yi jàll ci biir daal di wax ni ñii de borom Pastef lañ ñii de jàmbaar lañ waaye màggal gi nag du lu ñuy fomm ñun ñëpp yéemu tàmbale ci jëwriñ gi màggal gi du lu ñuy fomm bu ngeen yeggee ngeen wax Macky sëñ Macky Faye ngeen xool nu ngeen ko àndee dëppoog la ca réew ma waaye lu ñuy def la keroog màggal ga sëñ Macky Faye moo jël micro bi def conférence bi ba mu jeex tàkk ndax bëgg turam des ci loolu kon lii du mbirum daayira bu baay mën a nekk nekkal ca la nga ne fédération bu mën a doon nekkal ca la nga ne la nga fay def nag bu demee ba mat lay doom wóor nañu ne bu ko sëñ Tuubaa gërëmee dana ñëw ci liggéey penc mi fukki fan ak juróom-ñett ñaar guddi gi xaaw du bés buy soppiku yàlla luñ santan yàlla gën nañ koo santaat di sant nag waa kuréel bi di commencer par sëñ Juga Jeng nga xam ne vraiment liggéey bi boobu ba léegi wax ngeen ko lu mat ñaar fukki at ak juróom-ñett mu nekk ci bopp kuréel bi di ci def liggéey bu mucc ayib ba tey jii ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant nag kenn muy suñu kilifa di suñu wasila di ñu koy wax sëñ Modou Mbacké Ndiir man de sëñ Modou Mbacké Ndiir du ma def lu dul sant ko di ko ñaanal parce que lii tey gannaaw yàlla bu amee ci tundu làmbaay moom la sëñ bi gàcce ngalaama ñu ngi lay sant di la ñaanal di ko wax fii de ba may nekk tuut tànk di jàng moo ma tette ma nekkan bitim réew ñëw di am lu may gëstu pour wàcc nekk docteur
ñëw mu ànd ak man won ma dëkk bi bien que fi laa juddoo fi laa yaroo mais lam ca xamoon fekk may gëstu ci béykat yeeg yooyu pour mën a dem wàcc moo ma teg ci yoon ba alhamdulilah bi ma demee li ma doon wut am naa ko ginnaaw yàlla ma koy sant di ko gërëm te ku ne xam na ne sëñ Muudu Mbàkke ñun waa Lambaye waruñu koo foye parce que li ñu am bu ngeen ko xamoon billaahi di ngeen ko jàpp fukki loxoog ñaar parce que def na loo xam ne fii ku xam ne am na lu ñëw fii ci tundu Lambaye wii ci Mbusandi rek feneen mën naa dem feneen mais farlu gum farlu ak bëgg gum bëgg réew mi moo tax école yeeg yeneen ak yeneen ñëw te xam naa ne yeneen ak yeneen dina ëgsiwaat ñuy sant ñëpp di wax ne sëñ bi ñu ngi lay yóbbante ci ku tedd ki de ne ko vraiment kontaan nañu bu baax parce que bis bu mel nii ñaar fukki at ak juróom-ñett ñu koy defe Ndakaaru tey ñu ne dañuy jël wàccaay wi indi ko Bawol Lambaye pour jaajëfal suñu kilifa yooyu fi nekkoon nun de duñu man lu dul sant di nga gërëm ñuy wax nag waa Lambaye ne leen ñu ngi tàllal loxo ñëpp Lambaye moom kenn duñu ko defaral il faut que ñun ñëpp ñu toog nekk ànd benn ñi fi ñëw tamit gis nañ ne suñu yoon bii metti na torop mais ñu ngi ñaan barke bis bii te am nañ yaakaar ne yàggatul incha allah rabbi la Baba Garage am barke démb Lambaye dina ko am suba incha allah ñu ñaan barke bis bi barke borom bis bi yàlla tuur fi xéewal ba Lambaye daal ni ñuy déggee tur wi xar kanam bi mel noonu ñu ngi sant ñëpp di dalal ñëpp di wax ne vraiment jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di leen siyaara di leen balu xàq ci coono yii ngeen xam ne teg nañ leen ko rajo yi du doon mitit wii nu leen teg noo ngi koy jéggalu mbooloo mépp waaye nag sëñ Touba jar na ko nu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam di jiital nuyoo bi sunu sëriñ di sunu sang di sunu wasila di sunu lépp muy maam Thierno Mbacke mi toog di tawab Cheikh Mamadou Mountakha Bassir di ko nuyu di ko jot leen nuyoo bi bépp sëriñ bu aju ci yoonu murid ni di nuyu rakkam ju tedd ju baax jii di sunu xarit di sunu wëlëre muy Maam Mor Mbacke Mountakha mi ngi nii toog noo ngi koy nuyu sëñ Koso maam Thierno noonu lay seereel Maam Mor mii bëgg gu mu nu bëgg ak taalibe gu nu xam ci moom ndax yàgg na noonu moom noonu da koy seereel di sàkku ci yow nga ñaanal na ko mu yàgg fi loolu jàllee yéen daayira Maam Jaara yëpp maa ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam lu war a man ñetti téeméeri daayira jokkoo nañu ak ñoom kenn ku ci ne ban dikkee da ngaa wax ne bis bi su ma ko mënan man dong maa koy def du ma ko bokk ak kenn te yéen a ngi may dégg yéen jigéen ñi jërë ngeen jëf sëñ Muntaxa day wax ca kaw ca Poroxaan jigéen ñi waaw leen góor ba jóg mu taxaw leen waaw leen kumba waaye jigéen ñi waaw leen kumba jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay kenn koo xam ne kii moo leen man ci yoon wi amut ndax da ngeen a dem ba jeex li tax ngeen dem ba jeex maam ci yéen la am kóolute yéen la am yaakaar ci liggéey bii yéen ci yéen laa ci ëpp kóolute ci yéen sama yaakaar ci yéen la ëppee ndax da ngeen ma ko woon ma gis ko ñetti téeméeri daayira yi Maam Jaara jokko noonu ak ñoom Basiiru Faye doon dem ci ñoom kon yéen ñëpp noo ngi leen di nuyu di leen sargal di ñaan yàlla mi yor lépp mu sotti xéewal ci tund wii def ko ci Sénégal gépp li ñuy séenu ci réew mi lépp ci jàmm yàlla na yàlla defal lu ko ëpp ndax mën na ko jàmm ju mas a defa cim réew yàlla na def jàmm ju ko ëpp ci sunu Sénégal gi barke Serigne Touba Cheikhoul Khadim bu loolu jàllee yéen daayira yéen jigéen ñi ci yéen laa ëppee su may wax de ki ngeen di roy mu Jaaratullaahi Mariama Bousso waxkat yi nee ñu fanweeri at rek laa mag yent yu manqué ngeen di ko roy na dann wuti ko sunu jàmbaar ja sunu gaynde ga bu doon ci rabaala ma ne gaynde la goog si bi guy fàdde muy Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou kenn mënu ko kenn ku ko man ci yoon wi amut kii nag daa ñëw jummal nu ñëpp waaye bu doon bëri la kenn mënu sëñ Moustapha Bassirou lim def danoo daje ñetti téeméeri daara yooyu alxuraan ak juróom benn fukk ak benn danoo daje Touba def congrès national ñu ne nañu wut ku ñu roy ci jàngale alxuraan ñii ne maam ma aram
sëriñ bu ngeen xam ñii ne xaali ma jaxate kala ku ne ñu wax ko man d'accordu ma ci sëñ Moussa Bassirou dong mooy royukaay ci réew mi te ba ma xamee léegi lan moo tax ma wax ko moom dong moo am daara ubbi ko fukki at ak juróom am kaang mu amaatam kaang sëtëb alxuraan sëñ Moussa Bassirou ko jëkk am ci daara jaare ci fukki at ak juróom te leer nañu fi nekk kon kookoo jàmbaar kookoo def lu te kookee soo demee ci daaray maam jaare yi yemuñu ci alxuraan de dañoo jàng alxuraan ba mokkal ko ñu yar leen bañ na nër seen dara manqué wut ñu teg leen ci siraatal mustaqima di leen liggéeyloo liggéeyub jigéen kenn mënu leen ci liggéeyub jigéen dañuy defi karaw di defi caag lépp lu jigéen ñi def transformation ci moom la dëppee soo demee Poroxaan mbub mi ngay sol doom taalibe maam Jaara dongo maam Jaara koy ñaw am maam Jaara koy ñaw du maam Jaara muñ duppee maam Jaara direct la ñu jox ko ñu jàngal ko alxuraan yar ko ci lu mat fukki at ak juróom mu jàngal ci fukki at mu jàngal keneen ba kooka mokkal alxuraan jël na 3e du monde ci alxuraan sëñ Moussa Bassirou ko mas a def yal nañ ko yàlla fayal li ngeen dépassé bari na lool jërte wax seen ñeent téeméeri bu leen xeeb ku ci bokkuta na nga ci dugal sa bopp gépp góor goo xam ne gii bu duggoo woon ci daayira maam Jaara na nga ci dugg jàppale jigéeni maam Jaara yi ndax sunuy soxna la ñoo ak sunuy doom jërë ngeen jëf yéen jigéeni maam Jaara yi li des mooy nun waa Lambaye maa ngi dellu di nuyu ñëpp di leen siyaare daayira yëpp yi fi rajo yëpp xam ngeen ko xam naa leen maa ngi leen nuyu ñëpp di leen siyaare tànn benn daayira nag sunu doom lañu ñuy doom ci nun di sët ci nun di jarbaat ci nun muy Safinatul Amaan ñoom la sëñ Tuubaa wax ñu ne mooy gaalu Bamba guney Lambaay yi sunuy doom dañoo jóg duppeeku seen daayira bi te mi ngi dem sëñ Muntaxa dane ku dem ma dem ku demul ma dem waaye ñoom de ñu ngi dem ci lu wér ñu ngi dem ma jël bés bii jagleel leen ko Ndonga Njaay ne ko lu yàqu yéene waaye kon lu defaru yéene lii ñooma du man maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen guney Mbuso yi sëñ bi maa ngi sant guney sunu doom yi dëkk Mbuso sunu sët yi di sunuy doom def nañ ci dëkk bi loolu mësuñu koo def seen menn maam mësu koo fee def jàkk ji ñoo fi taxawal ci at yu néew dañoo xëy rek fondement ko taxawal muy juma liggéey bii kenn mënul ñoo ci man ñëpp te ñoom laa dénk mbir lool ci biir dëkk bi te dégguma leen lu sooxe kon gone yi Touba Faye di seen njiit yàlla ñi nga àndal ñëpp xam ngeen ko yàlla na leen yàlla aar sëñ bi maa ngi sàkk ci sa daraja sàkkuma ko ci kenn sa daraja laa koy sàkk yow sëñ ko sax man nga ko xam nga ko nga dimbali nu ci sunu Lambaay gii Lambaay defaru yal na Lambaay defaru yal na Lambaay defaru dafa am loolu mosuma koo gëm te du ma ko gëm bu baax nay tukki Lambaay mënta baax du dëgg ku ko waxoo dëgg yaa mënta baax waaye Lambaay wallaahi la sim dina baax nañ leen dox sëñ bi nee na ku dem mu dem ku demul ma dem nañ leen dem te mënuñoo ànd ak moom dañooy daw topp ci mbaa duñu ko jot ngeen baal ma wasalaam. jërëjëf lu leen nu sant Soxna Jaara ngir moo nu may lu tax nu sampi daara bu leen nu tàngamlu bu leen nu tàngal bu leen naxal ndoxam ki leen di tàngal kelentu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol ma ubbi seeni bopp te ngeen génne seen wagaani xol te taatan maam Jaara waame la ku naanul yaa bon taw na Bawal taw Kajoor taw Njaambur Bawal ngaan kumar wala doob Jaambur yasir lana jami ama yanfahuna wa kufana jami ama yadduruna. jërëjëf Serigne Ousseynou Bey di sunu waajur ñu ngi lay sant bu baax di sant Baye Moudou Mbacké kàddu yi mënta na ñàkk loolu mu ñaan yàlla na ko yàlla defal barkeb Cheikhul Khadim ba tey ci jataay bi Serigne Ahmad Diouf Lambaay teew na fi Serigne Cheikh Sarr Gat Serigne Mor Dieng Ndiarga Serigne Aliou Ndiaye ibnu Serigne Massamba Ndiaye ibnu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane Serigne Ibrahima Diouf Tugut. continuel boo dellu si rek continuel boo jëlaatee mi. waaw kon ñu sarale liggéey bi rek jox jëwriñ ñi liggéey bi muy Serigne Ndiouga Dieng Cheikh Babacar Pouy Gat moom it lax li nga xam ne moo sabab ñaari guddi Ndakaaru yi ak li sabab bis bi ñu indi ko fii ak li sabab ñu defee ko Mbusa kon jëwriñ Ndiouga Dieng tafaddal maskura bismillah. mën naa dem foofu wala. micro yi de may jaaxal. est-ce que dina ko jot. bismillah. ah ça va.
jar doon présenté la ñu gën a xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax jëm ju sell ji ñu taxawal moo di jëwriñu liggéeyu ñaari guddi yi Ndakaaru di Serigne Baye Ndiouga Dieng dëkk fële ca Touba yàgg koo taxawe lool ca jamonoy Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul xam ngeen ne Serigne Touba du juum du jaawale am xelam du gag du naax Serigne Saliou Mbacké ku ne xam na ne jikko ba jikko jeex da ko roy sët ci Seexul Xadim ba la neexee nga ne Serigne Saliou moo di al insaanu kaamil suufiyun mutasawwifun aalimun wariun zahidun kooku mooy Serigne Saliou moo nu joxoon jëm ji di Baye Ndiouga Dieng xamal ñu ne moom mii mooy jëwriñu ñaari guddi yi Ndakaaru 1895 Serigne Kosso mii wax na ci lu am solo lu daw yaram keroog bi nga xam ne Serigne Touba mu ngi dem kilifa di dem bay njabootam ànd ak ay noon ku ne xam na ni ñu meloon kookee tiisu ak naqar wa loolee daw na yaram bés yooyee nag naqar yooyee ak tiis yooyee pay gi ñuy yem muy Masaalikul Jinaan loole lépp boo ko boole waatee ci benn kamboof Baye Ndiouga Dieng mii Serigne Saliou Mbacké joxoñ ñu ko ba Serigne Mountakha ñëw gën koo fetli ba ci xalifa yi fi jaar nañ ko déglu bu baax a baax jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الأكملين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi suñu sang bii fi teew di sëriñ maam Thierno ibnu sayqina Muhammadinil Muntaqa radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi te di leen siyaare te di leen jaajëfal ci teewaay bi te di leen massawu coona ci yàggaayu jataay bi gannaaw loolu nag jataay bii nga xamee ne amale nañ ko fii ci Mbusandiir ña ngi ko daan amale ca Masaalikul Jinaan muy waajtaayu màggalu ñaari guddi yi Ndakaaru li tax nag tey jii ren ñu ne dañ koy yóbbu Bawol amale ko fa dafa am ay sabab yu ko waral sabab yooyee nag mais bi nga xamee ne ñaari guddi yi Ndakaaru sosu na 1995 gannaaw bi sëriñ bi amee ñaar fukki at téeméeri at ci tukku géej gi guddi gi ñu njëkk a màggal julli géej gi guddi àjjuma googee ca la am mbooloo mu néew moo xam ne matuñu ñaar fukki nit daje di fàttaliku ñaari guddi yi Ndakaaru ne déwén fas yéene nañ koo def ni ko waa géej gi defee ñee doon fàttaliku julli gam julli woon ca géej ga ñu nit ñu ne déwén fas yéene nañoo fàttaliku ñaari guddi yi mu fanaanoon fii waaye ba yàlla dogalee déwén jot te booba ñi nga tuddoon daayira Soxna Ana Fay ndax booba ay tut tànk rek ñoo ko taxawaloon di ay gone lébu yu nekkoon ca Cëddeen ca marché Sandaga ba ñu demee ca Sayxu Saalihu radiyallahu taala anhu mu tudd leen daayira Sirku Jawaahiri fi Axbaari Sharaa'ir ba ñu ca doxee juróom-ñaari at ba ci atum 2002 ñu delluwaat fa sàkkuwaat ci ndigal yaatal màggal gi te ànd ko ak bokki taalibe yi mu sant ca yàlla lool ñaanal ñu ca ñaan bu kawe suñ njortu ne fexe leen koo ànd ak bokki taalibe yëpp ñu di ko màggal ci diiru ñetti fan atum 2003 mboolem xalifa yi Serigne Touba yi fi jaar
daañu ci soññi ci ñu gën koo yaatal Sayxuna Saalihu Mbàkke moomee xibaar nañu jumaay Masaalikul Jinaan daanaka lu jege fukki at ak juróom jëkk muy am ndax dem nañ fa mu nañu bis bii day maa fa waroon a teew di ko defal sama bopp nit ña di ko ànd ak man kon nag yéen ña fa nekk di ko def danaa leen téyel baatin ba bàyyee leen saahir sa dem nañ fa it mu ne ñu foofee day ñaan naa sama borom mu may ma fa sooraw bu tuub ñëpp booba ba mu ñu koy wax xamuñu woon lu tax mu ñu koy wax waaye gannaawam sayxi Sidiyal Muxtaar soññuwaat ñu ci nañu gën leen koo jéem a yaatal sayxi Mamadou Lamine moom dañoo joxoon kóolu téef nañu dana àgg fu ngeen ko foogewut moom loolu rek la ñu waxoon dana àgg fu ngeen ko foogewut sayxi Sidiyal Muxtaar ne ñu jéem leen a def ak njàmbaar ngir man koo yaatal ba ñëpp jot waaye nag loolee lépp bañ koy jéem te mënuñu ko bi sayxinaa sayxi Muhammadul Muntaqa ñëwee di fondement jumaay Masaalikul Jinaan dafa wax ju yéene ju daw yaram daal di wax ne suuf sii di suuf Ndakaaru mbooleem naqar wu mu amoon ci yaari guddi yi fi Sëriñ Tuubaa fanaanoon tey jii moom suuf si am na mbégte mu toll noona te man Muntaqa maa ko koy waxal alquran nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum moo tax Cheikh Moussa Kane ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sakk jàngal wa inna min shay'in te bul ko sikk kon suufas Ndakaaru wax naag sayxi Muhammadul Muntaqa keroog bi muy fondement jumaa yi Ndakaaru ba yàlla dogalee nag ñuy dox ba atum 2017 ñu dem fa moom waxtaan ca ak moom keroog bañ fay dem sëriñ Maam Cerno mu tedd nii lañ fa àndoon ngir wax jamu wax te dégg ko mu ne ñu lii de yéene ji ma ci am bala ma ko woon a mën a feeñal ndax dafa am baat yu muy wax ñëpp di ko dégg man sama kilifa dama koy bàyyeeg boppam bàyyi koog sama bopp ngir dëggal wax jooju nag mun nañu ki fi nekkal Serigne Touba da ngeen di dem waxtaan ceeg moom bu boobaa yéene ji ma ci am danaa ko mën a feeñal bu ngeen di wax ak moom nag da ngeen ko féeti ci wetu sàngam di mën a tudd wet ga te bu leen nangu kenn jottali leen te la ngeen di na ngeen ko tàmbalee comme sosoo woon ba tey jii bu ngeen defee loola bu ngeen ñëwee danaa ci feeñal sama yéene bañ demee def loola mu dajeeg 10 août 2017 yàlla dogal yoon woowee suñ ñaari jàmbaar daanu na ca Serigne Ibrahima Gueye te Cheikh Malouba Gueye Serigne Mourtada Diagne taalibeb sëñ Abdou Khadir Mbacke ba ñu xëyee keroog Cheikh Ndiaye daa woote ne Serigne bi nee na nañ fexe ba ñaari ñooñu nañ fanaan si buñ fanaan ci hôpital yi keroog Cheikh Ibrahima Gueye xalifab Cheikh Malouba Gueye moo ko jullee denc ko Serigne Mourtada Diagne sëñ Fallou Abdou Khadir jullee ko denc ko ba ñu ñëwee ci sëñ Maam Thierno mii mu nañu da ngeen di bàyyi ba julli takkusaan ba sëlmal tisbaar bu sëñ bi julli ci àjjuma ba ñëw danañ xam lu ñuy def ba sëñ bi julli ci àjjuma ba ñëw mu ne sëriñ bi day dem Taïf jullee sëñ Abdou Fatah Mbacke Gaynde Fatma te loola bu amee moom dong moo koy taxawee kon da ngeen di dellu ba beneen yoon ba ñu delluwaatee ba beneen yoon ba weeru Tabaski wa teru ci atum 2017 ñu ñëwaat fa moom mii mu daal di àndaat ak ñun ba fa sëriñ ba kàddu yooyee nag moo ñu andi fii tey waaye li tax mu andi ñu fi bam ñu waxee loola taxut woon ñu ñëw fii mbakki yu fay ma ko nekkal Ndakaaru la ñu jëkk a joxañ nañu jëkk leen a dem ca moom waxtaane koog moom te képp kuy ak kilifa ci yoon wi te ak murit ñor ko ak taalibe ñor ko mbirum Sëriñ Tuubaa di yitteem da ngeen di sol seenu daal dem fa moom waxtaane koog moom te ngeen fexe koo ànd ak ñoom ngeen fexe koo ànd ak ñoom ndax lii kat muumu leen ko yéen dong yéen ak ñëpp a ko bokk baat boobu wax nañu ko juróom benn yoon ci benn jataay ci teewaayu sëñ Maam Cerno mi toog waaye loolu lépp ba ñëwee waxtaan ca ak sëñ Mbàkke yu fay fekk li des ci màggal gi matut weer ànd ak accident boobu yi ñu dal ci yoon wi ñaari nit faatu ci lu mat ñaar fukki nit ci mbooloo ñu tëdd hôpital
ba am ci mbooloo mi sax ñu ne woon ren màggal gi dañ koy jéeg ñu ne leen duñ ko jéeg bañ ko màggalee ba ca déwén sa yàlla dogal bu nekkal fi Serigne Touba ba mu fi nekkalee Serigne Touba wax ne daa am yéene bis yooyu yi mu jullee ci jumaa yi Ndakaaru woolu Serigne Mbacke yu fay mu wooluñu man bam ñu wooloo Touba la ma fekk ma ne Baye Kalsane mais dem leen wuñ ko ba xam lu ñuy doyee bañ demee wuñ ko mënuñu Serigne bi moo ma yónni ci yéen bis yooyu yi ngeen daa màggal da cee bëgg a jullee jumaa yi Ndakaaru bañ ma ko waxee ma ne leen ñun yaari baat yi lañuy jëfandikoo sami'na wa ata'na amuñ ci xalaat amuñ ci kàddu ñu bëgg rek la ñuy def ndax ñun amuñu bëgg yàlla dogal loola tuxu di 2018 2019 ñëw mu waxaat ne da ko yéenewaat di ko defaat ba ñu demee ba jàpp ko mu dajeeg màggalu Daaru Xudoos mu tuxal ko ca bis bu delsi ba ba mu ko tuxalee ca bis bu delsi ba ñun ñu daal di meebu ne ku Sëñ Tuubaa gane si da ngay jug gàttandu ko ndegam Sëñ Muntaxa wax na ñaari yoon ne daa yéenee jullee jumaay Ndakaaru ci yaari guddi yu Ndakaaru yi bu ko toxalee ay bis ngir màggalu Daaru Xudoos ñun waa ñaari guddi yu Ndakaaru yi dañuy dem fekki ko bañ mee boo dem waxtaane ko Sëñ Mbàkke yu fay gëmeewu ko ngir sant ci yàlla waaye nag li tax ñu andi màggal gi waajtaay yi fii ca bis boobee la soso Sëñ Moodu Mbàkke ngir ñii ñëw ko Sëñ Ibrahima Ndaw mais xamale ñoom moom ca julleeg Masaalikul Jinaan ne ma damaa bëgg nga jox Sëñ Moodu aw carte woo xam ne mooy tax mu mën a dugg fa kilifa ya ne jullee fa ma yëkkati aw carte dafa am carte yoo xam ne dana mën a dugg ca biir jumaa ja am carte yoo xamee ne mënta dugg ci biir jumaa ji waaye mën naa dugg ci cour bi ma yëkkati ay carte jox Sëñ Ibrahima Ndaw mu jox ko Sëñ Moodu waaye nag ba nga xamee ne ànd nañu ak Sëñ Moodu màggal ñaari guddi yi ca julleeg jumaay Masaalikul Jinaan mu am positif bu ñu wan boo xam ne dañoo yéem lool ba jaaxal na yéemu lool ba jaaxal na ñu àndandoo moom màggal ñaari guddi yi ñaari at yoo xamee ne yëpp dafa nekk ci mbas muy Covid-19 waaye ñaari at yooyu yi nga xam ne ànd nañ di ko màggal ñaari guddi Ndakaar yi te mu nekk ci mbas muy Covid-19 mu di ci defee noo xamee ne ñun dañuy jaaxle kii ni mu ciy defee su fekkoon dañuy wutal mbas mi nu muy demee daaw nag bi mu ñëwee waxtaan ak Sëñ Mbàkke yu fay mu ne ñu da ngeen koy defee ci biir jumaa ji ndax mooy tandi ko xew-xewi jamono yi ndax Sëñ Muntaxa kat dana woon màggal gi kenn du ko fomm waaye bu ngeen demee xool leen na dëppoo ak jamono ngeen defe kon ba ñëwee Sëñ Mbàkke yu fay na kon defe leen ko ci biir jumaa ji da bañ a taam keroog Sëñ Moodu ba mu ñëwee dafa xëcc buté yi ba ca biti mu ne ko buté yi mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa échec mu ne ko lu la échec loo mu ne damaa waroon a jël waa Bawol fexe ba du ñu xaj ci penc mi waaye nag Covid bee tax loolu mëntaan waaye moom yëg-yëgam a toll foofu ci jamonoy Covid bi moom Sëñ Moodu gëmoon na ne waa Bawol war na ñoo mbëggul Masaalikul Jinaan ba waa Ndakaaru bu ñu ñëwee duñu am fuñ taxaw gëm-gëm boobu la am ba mu fay ñëw daal di ne defaral leen ma ay avis Abdul Kader mi ne ma màggal gi jeex na démb tey ñu avis bi luñ koy defee ma ne ko nitu ko xaal bu waxee bu ci teg ba defaral ko leen bëgg mu daal di koy defaral juróomi téeméeri avis yitte jooju ñu gis ci moom nag waaye nag ànd ak mbooleem seexi Bawal yi ak mbooleem daayira yi nekk Bawal ñu gis ne 2017 ak ren bi nga xamee ne yàlla dogal na Sëñ Muntaxa joxe ndigalam lool yi ba ndigal lool yi tàbbi ci seeni nopp niñ gis waa Bawal dindi ci taxawee gisuñ ñenn dindi ci taxawee ci seen réew mépp bu weesoo waa Bawal ñiñ gis ñu ciy taxawee noonu ñëkkul Sénégal muy waa Mali di Sëñ Mor Jaañ Mali ndagam nag gis nañ ne Sénégal gépp yitte jiñ gis waa Bawal di ci am ci yaari guddi Ndakaar yi yàlla dugul keneen am ko ci ñu ne assemblée générale bi ñu daa defee Masaalikul Jinaan dañ koy toxal yóbbu ko Bawal def ko bisu njukkal waa Bawal
ngir waajale ko ñaari guddi Ndakaar kon loolu moo tax bis bii ñu tuxale ko Masaalikul Jinaan andi ko fii tey mu doon waajtaayu ñaari guddi Ndakaar yi waaye ci biir loolu lépp nag am lu ci xew li ci xew mooy sëñ Maam Cerno mi nga xam ne moo ñu daa wommat di ñu yóbbu ci sëñ Muntaxa mbooloo mépp gis ne mbooloo mënta ñàkk jëwriñ joo xam ne moo leen di gindi di leen tete di leen teg ci aw yoon mbooloo mépp juboo ci sëriñ Maam Cerno ibnu Seyxi Muhammadinil Muntaxa doon président d'honneur ñaari guddi Ndakaar yi waaye nag loola doon gi mu doon doomi xalifa général waralu ko daa am lu jiitu loola ndax ba ñuy ànd di dem te sëñ Muntaxa booba sëñ Muntaxa nekkaloo du fi sëñ Tuubaa waaye yitteem ak yéeneem ak pëstéefam te saa suñ waxee ak moom mu ne man damay def sama warugar séentuwuma ku ma ci sant sakkuwuma it ku ma ci gërëm mbooloo ma gis ne kii doy na sëkk jiit ndax mboolem mandarga yi ñuy seet ci guide religieux guide spirituel daje na ci moom ñu solo ne ko tey ñëpp yëg ne mooy président d'honneur ñaari guddi Ndakaar yi kon bisu tey bii nag mooy tàmbalikaayu waajtaayu ñaari guddi Ndakaar yi ñaari guddi Ndakaar yi nag demoon nañ fa Seyxi Muhammadinil Muntaxa bu weeru koor wi desee fukki fan yu tegal ñett ànd ak sëñ Maam Cerno nii jébbal ko seen addiya sàkkuwaat ci moom wéyal ñaari guddi Ndakaar yi mu yeesalal ñu ndigal li ñu ñëw fii tey nag di fi defee premier lancement wu tàmbali waajtaayu ñaari guddi Ndakaar yi andi nañ si benn échantillon muy ay xasiday barkeel danañ ko jox sëñ Moodu Mbàkke Ndiir waaye daal bisub tey bii bisub waajtaay la ngir ñaari guddi yooyee Sëriñ Tuubaa fanaanoon ca Ndakaar bu agseetee képp koo xamee ne naqar wam fa amoon coono bam fa amoon gëm nga ne moo la may sa jàmm tey jii bu ñaari guddi yooyee ñëwee nga teew te loolu moo sabab daje tey jii ñu ñëw nag di ko defi fii si Bawal ngir li Sëriñ Góor gi Juuf wax léegi bi nga xamee ne ñëpp nee nañu nërëm kenn ñemeetute yëkk ci kàddoom ci kanam colonialiste bi ak ceddo yi kilifa yi Bawal résister ci kanamu ceddo yi ngir dëggal seen topp Sëñ Tuubaa kon loolu yell na ci ne bu liggéey bi ak fii ñu feeñal ci loo xamee ne du lenn loo xamee ne xar baax lay doon waaye li mu doon mooy garab loo fa gàjje moo fay geddi waat kon ñu ngi jéggulu ci guddu waxu ji li ñu yéene woon a waxaguñ ko ñaari guddi yi nag ren jii dafa sësaloo ak màggalu Tuubaa bi ne ngan gi sësaloo woon ak bisu tey bii keroog bi ñu nekkee ci ngan gi ajjuma gaaw dibéer bi ci gaañoo ñaari yoon ne ma sëñ Modou ngi woote rek ma ne ko ngan gi de daa diis lool kenn mënu koo booleeg dara yàlla dogal dibéer ma ànd ak sëñ Taala gi ñii dem seeti sëñ Maam Cerno mu ne ma danañ ca dajeeg lu kawe suñ njort ma ne seen biti ñeel sëñ Modou sëñ Maam Cerno nee na waajtaay woo wi ñuy def daaw danañ ci dajeeg lu kawe suñ njort yàlla seere na ne du ñëwee daje nañ ceeg lu kawe suñ njort kon ñi ngan gi demee bisu tey bii noonu la ñaari guddi yi demee ak màggalu Tuubaa ay bis gannaaw màggalu Tuubaa lay doon waaye nag liggéeyub Sëriñ Tuubaa amul wàcc te kii liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu ko aw fitam mayee lum ci def bu déwénee mu def ci lu ko ëpp ndax ñun kat keroog bi ñuy waajal ngan gii bi ma Samba Dia woowee ne ma mbàkk yu ne mënoo ñàkk a fekkee point de presse bi wala boog koy yónni ma ne ko du ma yónni kenn maay jóge Touba ñëwal sama bopp ba ma ñëwee bañ wax ba noppi ñu bokk toog ca biir ma ne ko luñ defoon ca ngan ga am nañ luñ defoon ca ubbiteel jumaa ja am nañ yéenee def lu ko ëpp ci ngan gi ndax ubbiteel jumaa ja daa ñëwoon di inspecté liggéey bi ak daa leen ngërëmal Sëriñ Touba ngan gii nag daa ñëw di andi ndollent muy ndimbalal Sëriñ Touba kon ñun waa ñaari guddi yi luñ defoon ca ngan ga fas yéene nañu te julli ga fas yéene nañoo def ak lu ko ëpp ci ngan gi keroog te julli ga Baye Diagne nee moo yónnee fukki gëléem ca Mali
waa Ndakaaru jox ma fukki gëléem Mbàkke yi fay wër na ay gëléem weeru yàlla mënu koo am maa ko jox ñaar fukki gëléem mu teg ci juróom-ñetti gëléem ñu tàmbalee ñeent fukki fan bis bu set ñu jox ñëpp ndékki ba ca bisub la 24 ba ñu teg leen ñu ko ñu joxe añ barki démb nag sëñ Tuubaa ñii ñuy topp nag ku amutul fit mënoo ànd ak moom barki démb di ngeen di seesee juróom benn fan damaa woo waa ñaari guddi yi wax leen baat bu rëcc seen fit ñoom ñëpp ne leen da ngeen di këpp seen kees jënde koy nag jox ma ko ma jàppalee ko Mbàkke yu fay ñoom ñëpp baat boobu mënut dugg seen bopp ma obligé leen suñu ñoo bañ ñu këpp seen kees jënd koy nag ñëw jox ma ko ma jox ko Mbàkke yu fay dimanche te guddi sëñ Tuubaa feeñal ca kintaan benn waaye yónnee ma aw nag woo xam ne moo ëpp nag ya ma joxe yëpp te waa ji nangu ma xam lu mu ko jëndee waaye rëyaayu nag wa àgg na ci oto ba mu taxaw oto bu mag la waaye da koo fees te kew nanguwut ku xam turam nanguwut ku xam njëgg ma ne waa ñaari guddi yi kii yéen lay waxal altine ñu tàmbali talaata alarba alxamis ajjuma ñoo añal sowu bépp kon fit la ak jom ak njàmbaar ak wóolu yàlla noonu la ñuy àndeeg Sëñ Tuubaa fit jom njàmbaar wóolu yàlla ajjuma képp ku nekk ci sowu Masaalikul Jinaan waa ñaari guddi yi ñoo la añal ak gaaw ak dibéer altine ba ñëpp ñibbee ña fa desoon maison de parti lañu fekk ñu jox leen añ ñoom ñëpp te ajjuma de gaaw dañoo këpp dimanche lañ këpp suñu kees te teewut bi ñu ñëwee ci bis bi lépp jag na loolu yi nag li tax ma di ko nettali mooy di leen xamal ni kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa faaw nga amu fit faaw nga doon borom jom faaw nga doon as gor faaw nga am kóolute boo ko mënta am booye boo nga dem toog tawet ga ta seetaani wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala bismillah barke borom Touba bismillah barke borom Touba bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikhuna Ahmadou Khadim borom Touba Xaadimu Rasuul moom mi Ahmadou alhamdulillahi rabbil alamin yàlla yow mi nga xam ne yaay buur karim di borom xudratu di borom iradatu sa jaami bopp yaa ngi lay sant bu wér cantuk biir ak cantuk biti di julli ci sa ndaw lu tedd loolu di sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk koog ñëpp waaye yàlla far ñu ci nag ndax sëñ Tuubaa mi mu ñu indil yàlla far ñu lool ci gën ji mbindéef ndax kii mu ñu indil li ma tijjee ak cant baat boo ci jël du doy waaye gannaaw waxtaan wi bu jógee jëm ci liggéey bi ñu sax te muy ndigalul sëñ Tuubaa dara dootu ko dagg te waruñ cee teg dara nderut dañoo jox sang bi toog mu jël kaddu yi yërmande wàcce ko ci ñun te ñaanal ñu ci jóg moo tax damay jiital njukkal ak cant gu jëm ci mboolem autorité administrative yi nekk ci dëkk bi jàppale nañ sëriñ Modou Mbacke Diir bu baax a baax a baax a baax a baax a baax jàppale nañ ñim sant liggéey bi waa Croix-Rouge coono biñ daj kenn mësu koo gis ci àdduna médecins yi sapeur pompier gendarmerie police maire yi nag taxuñ may wax ndax ci seen i ndigal la ñoon di dox kon jërë ngeen jëf yëg nañ li ngeen ñu defal waaye seen bopp ngeen ko defal nguur moom ku ci bëgg a falu fañ la fal boo fa bëggee di yokk luñ fay defal sëriñ bi taq ci rib boo bëggee yegg fu kawe sa njort loolu moom maa leen ko may ci secret ci barke Sëñ Tuubaa lii nu fi dajale nag ñu ñëw fi muy ñaari guddi Ndakaaru tax ñu daje fi tey ci Bawol man de kàddu gi may jiital dama koy seereloo sëriñ Maam Thierno mii toog yéen waa Bawol ab aaya alxuraan lay tijjee ngir su jàllee ñu xam ne li may wax waaye amu ci xaritoo amu ci
dend ak nit te bëgg ko sopp ko di wax ci moom amu ci sun borom dafa wax ne yow jaam boobu di seere ci sa moromu jaam mbaa nit na nga xool li ngay seere bu baax ndax yawmal xiyaamatul akbar danaa dajale mbindeef yëpp mboolem loo seere woon ma ne la kaay seere woo ko ci kanam mbindeef yi kaay seede waat ko kan a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa ma shahidna ila bi ma alimna wa ma kunna li xëy bi afisin maa ngi seere ne waa Bawal amel nañ cat sëriñ Moodu Mbàkke Ndiir diine ci yërmande ji muy dox daa tax suñu borom xaaj ko ñaar bii mu ne la sa faratay jëmb bopp la seqoo ko kenn te maa la koy atte yowmal xiyaamatul akbar bii mu ne la warteef la bu ma la boole ak sa mbokk jàmm ñëpp ni mu leen waree la la waree waaye nag def naa ci yërmande ndax doomu aadama dafa néew doole bu ko ci kenn defee rek defal na ko ñi ci des ñëpp muy fardul ayni ak fardul kifaaya ndigalu sëñ Tuubaa jóg li ci seen jóg a leeral ci ñaari guddi Ndakaaru doy na sëkk waaye li tax buñ noppee ñu xam ne ñaari guddi Ndakaaru du ab daayira déedéet ñaari guddi Ndakaaru du fédération déedéet ñaari guddi Ndakaaru du mbootaay guy dëddul dara déedéet ñaari guddi Ndakaaru moo fukki fan ak juróom-ñett ci safar ñoo bokk benn atte ci yoonu murit li leen koy wan mooy xool leen ni dëkk bi mel lu sëñ Tuubaa moom nit ñi dañ ci dul am sago te mbooloo ma ña leen woo bu mbooloo bi wuysee dañuy tiit dal na sëñ Moodu Mbàkke juróom-ñaar fukki mbana la waxoon ne nañ ko taal bi mu génne ci dëkk bi génn dellu si gaa yi wër ko dañ ne laa ilaha illallah ñun fu ñu jëm ni ñu sëñ Tuubaa wuyee bu ne def leen ko téeméeri mbana kon kii woote woon sëñ Tuubaa mi mu wooteel mooy koo xam ne bu wuysee yow mi ko doon woote da ngay xam ne borom ti lu mu indi day tiim ñoo ko woote woon moo feeñ ci li ñu def tey dëkk bi fu ne ngi fees li muy sëñ Tuubaa ju dara raxut nag moom képp moo koy firi sëriñ Muntaxa daf ne ku ngeen njortal sëñ Tuubaa képp ku ngeen yaakaar ne am murit la rawatina kilifa yi jiite murit ya na ngeen dem ca ñoom te wax leen ne leen bés bii na ngeen ko ànd yéen ñëpp na ngeen ko yëkkati ndax amul dara lu ko gën a féete kaw moom moomu ko wax la tax ñu xam ne bés bii dañ ñu koo dencaloon waaye du ab bés boo xamee nit a ko lijjanti ci mbas mi sëñ Jóga Jeng wax na waaye daf maa ñor moo tax ma di ko ci dollil bi mbas mi jógee ñu tëj Sénégal kenn mënta jógee njaareem dem Dakar ñun ñëpp fekke nañ ko ci waxtu woowu sëñ Muntaxa dafa fam Poroxaan at moomu semaine ba ca topp ñaari guddi Ndakaaru war a dem siyaare ji niñ koy defal képp ku nekkal sëñ Tuubaa dañ lay siyaare ji at mu jot waaye ba ñuy dem dañoo takk suñuy million rek dajale addi yëpp dem di yóbbu ngir joxe ndax baax la ci yoonu murit joxe addi yëpp waaye ci suñu bopp bàyyi wuñ woon xel ne màggal dana am ndax dëkk bi kenn màggalut ndax ku fa mu Poroxaan bis yu bëri mën nañoo dem toog ci fa mu Poroxaan nag ca moom lañ jëm di yóbbu addiya te ñun ñooy màggal ñaari guddi Ndakaaru bañ dikkee mu jël addiya ji ba noppi boole ko kaamil alxuraan bi jàll ca biir wax mag ñam nekkaloon ne leen ñii de ay jàmbaar lañ ñii de ay jàmbaar lañ waaye bés boobu di ñaari guddi Ndakaaru nag kenn du ko fomm du bés bu ñuy fomm ca lañ xamee ne ndekete lii dencub sëñ Tuubaa la woon di wërsëgu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñun ñu ak njabootam ci jamono war a jamono teg moom yàlla fi yàgg te ànd ak wér li sëñ Moodu Mbàkke di defal waa Bawol laa bëgg ñu waxtaane ko waaye àndoon na ko ak jàmbaar yoo xam ne seen yéene jañ amoon yëpp suñ borom da ko sottale ci sëñ Moodu Mbàkke Ndiir mboolem yonent bi fi mës a jaar yéene yi la yàlla yónni woon egg fa mu jëm képp moo na sa yéene nga raj sa bopp ba ñenn ñi dañoo jël seen bakkan waaye yàlla dogal na am na ci ñoo xam ne eggalewuñ seen yéene jooju Seydunaa Muhammad Rasulullaahi la yebal ngir mu eggale ko moom moomu di gën ñi mbindéef
lim yéene woon ci umma bi yéene ko ci lislaam ji jot ta yegg nam ko bëggee waaye suñ borom yéene ja gën ñi mi def yéene woon ngir eggaleel ñee mottali yëfam te jot ta am ci sëñ Tuubaa la ko suñu borom mottalee sëñ Cheikh Saara njëkk a yéene ca gaat ñu dikk seet si ko mu nañu ak leen daayira soxna Jaara Buso yi na ngeen jaar ci ñoom ndax lii ngeen yor mbootum sëñ Tuubaa la lii ngeen yor ndigalu sëñ Tuubaa la te lii ngeen yor daa am fu mu sukkandiku kaso bu lëndëm bee ñu ko dugaloon ñaara ko fa fekk kenn ki moom liggéey bi Seydunaa Muhammadu Rasulullaahi la tudd keneen ka soxna Jaaratullaahi Mariama Buso moo ko fekk ca kaso ba ne ko rikk doom wéel te bul bàyyi xel lii ñu la def ndax keroog ba nga ñëwee la nga njëkk a wax maa ko seede ndax maag yow rekk a nekkoon da nga ne alhamdulillahi rabbil alamin wéel te dem kon bu ngeen jaaree ci soxna jaare yi lu ngeen bëgg da ngeen ko am tey mënuma leen a wax ñaata daayira soxna Jaara Buso ak i fédération ñoo fi teew yoo xam ne kenn ku nekk mag naan la fas naa yéene ñaari guddi Ndakaaru yii di ñëw kenn duñu ci mën kon lañu sëñ Seex digaloon jig nañu amal nañu jëriñ waaye yéenam jooju yëpp boo ngeen gisee tey bi mu ñëwee daf ne ma bi tey ma ne ko Mbàkke mu ne ma damaa bëggoon a fanaan si ndax mboolem lu ma yéene woon damaa yëg ni sëñ Tuubaa koy sottal tey bàyyi koo gàtt te bàyyi wu fa kenn kon yéenam jë la daloon mi ne yonent ya ci rasulullahi dal rasulullahi ci sëñ Tuubaa dal na ko ci sëriñ Modou Mbacke Ndir kon sëriñ Modou Mbacke Ndir jërëjëf lii mu defal waa Bawol nag ba jar ak cant ak njukkal te menn moom moo ko sooke ànd koog ñi ko jot a dégg def tam lu mel nii ba ñun ñëpp ñu meewu ñëw di leen njukkal si loolu mooy ñun ñëpp a ko bokk ci waa Bawol waaye ba mu ko déggee daf ñu tee defal lu tax kenn yebut waa Bawol ci sëñ Tuubaa ndax kenn mësu leen a yeb ci sëñ Tuubaa ñëpp a ngi fi dëkk bu ngeen yaakaar ci Sénégal teew na tey fees dell tant bi ñu bëggoon nag suñ fi jógee gannaaw Bawol kenn mosu koo yeb ci sëñ Tuubaa te ndigalu sëñ Tuubaa rek leen tax di jóg ñaari guddi Ndakaaru yii nañ jàngal waa àdduna ne liy dekkal yoonu murit waxtu nekk ci lu sëñ Tuubaa digle Bawol lay bàyyi ko di dem fu ne man loolu laa jàpp ne moom lañ ko mën a njukkalee ndax danañ ko defal man soxna yi laay déglu de déglu ma góor gi sëñ Mamor engagé wu nañ dégg ngeen njëwriñ ñi nee na dañ koo def muy président d'honneur ñaari guddi Ndakaaru waaye na ñëpp déglu nag ma am lu ma leeral waaye yow boole wu ñoog nit xaritoo boole wu ñoog nit dëkk bu yàgg boole wu ñoog nit da ngay sama sëriñ ma bëgg la boole wu ñoog nit pës seefu liggéeyal Seexul Xadim bu dara raxul rek la li tax ma bëgg ñu jël engagement ci kanamam moom mii mooy dama bëgg la sëñ Abdoulaye waxoon dal ñu as gor su namee defal yàlla dara te bëggul seytaane am ci wàll day ñëw ci digg penc ñëpp xam ne as gor la mu wax ne danaa def nangam bu ko xasee wax mucc ci seytaane kon engagé wu nañ ne duñ rusul sëñ Modou Mbacke mukk ci kanam sëñ bi léegi nag liggéey bi xajut ci beddu dëkk liggéey ci xajut ci benn jëmm liggéey ci xajut ci benn fédération te kenn ku nekk la nga toogoon di ko defal sëriñ bi su ko barkeelu toon doo mën a bokk ci lii mën ngaa doon jàmbaar sa néegum ndey doon jàmbaar sa néegu baay doon jàmbaar ci saw askan waaye penc ma mën nga faa bañ a doon jàmbaar pencum sëñ Tuubaa daayira bu fa doon jàmbaar ma fédération la ngay def sëñ Tuubaa da ko tamponné wallahu ala man naqulul wakil kon yéen sëñ Tuubaa daa tamponné li ngeen doon liggéey moo tax ngeen mën a ñëw jëruñ daara ji moo ne ma woon jëruñ daara ji moo ne ma woon ci yónni gi may yónni ma ànd ak soxna yee soxna am nati ko la mbeng sëñ Kalsaan Jeng di wër mu ne ma bi tey ma ne ko Mbàkke mu ne ma kaay xam naa ba ko sëñ Saliou di jox liggéey bi daa am lu mu ko roof daf na ma bi tey kaay ma ñëw mu ne ma bul yàkkamti bul tànn daayira booy dem bul tànn kër gooy wàcc bul tànn koy seeti liggéey bii nga yor li ci nekk ci baatin dafa bari fa ngay dem sëñ Tuubaa koy tànn kër ga ngeen di wàcc sëñ Tuubaa koy tànn
jëmm ja ngeen di jaar sëñ Tuubaa koy tànn daayira ba leen di wuy si sëñ Tuubaa koy tànn jëwriñ ja koy dégg xolam nangu mu ànd ak yéen sëñ Tuubaa koy tànn kon yéen ñii sëñ Tuubaa moo leen tànnal boppam. ma bëggoon nag ñu tàllal loxo yi sëriñ bi bu tollee ci ñaan ne ko ñun de jàng nañ fi ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett def nañ ko addiyee sëñ Tuubaa waaye jële ci fasal yéen bii ëllu Mbàkke gi nga bokkal ni fukki fan ak juróom-ñett ci safar taxawee ba ñëpp dégg ko fa ñaari guddi war a yegg te sëñ Muntaxa xam ko yàlla nga jiite mbooloo mi mooy egg fa ñu ànd sa ginnaaw sama ñaan la bu tax sama biir xol saa yu ma wéet ak moom maa ngi koy ñaanal ndax xam naa ne maa ngi ci biir xam ngeen lu tax ma nekk ci biir jëriñu liggéey bi sëñ bu jóge yang dama ko wax ne ko lenn moo lay të ci àdduna mooy nga dem te yóbbaale woon foo jëm naa la topp ndax xam naa ne sëñ Tuubaa ju raxul dara sëriñ Cheikh Bumbali mooy sama wasila waaye xam naa ci moom fu ab taalibe mën a defaroo ci sëñ Tuubaa rek da koo neex te bi ma taxoo kii ak tey saa yu ma teegoo ci kanam mu bëgg kon kii jig na ma léegi nag lii nga xam ne nii mooy ñaari guddi Dakar dañoo bëgg nit ñi yóbbaale ko monsieur le maire yi ngeen dégg ñuy wax du garaatu maire a tax ñu leen di wax de parce que seefu liggéey sëñ Tuubaa moo tax ndax ñun sequñoo kenn lu génn sëñ Tuubaa Alsaan Njaay mii ngeen di dégg maa ko topp sëñ Modou Mbacke Ndir ne ma doom la ci kër gi taalibe la ab dong la ma dem di natt li sëñ Modou Mbacke wax ma dikk ne ko nooy sooboo ci biir mu ne foo ma ci jëriñoo rek maa nga ci biir moo tax moo dégg lii muy dégg loolu sëñ bi war na koo seede war naa ko seede ci kanam ndax dañ may yónni ci nit ñi te am naa fulla ju toll ni am na ci ñoo xamee dama leen di woo ñu may jaayug ñàkk jot ma dégg la ma sëñ Juga waxoon ndimbal laa egsee gut yàlla na ko fi yàlla indi moo tax nangu ma dégg jërëjëf murit wéyén koo am woo ko ci maire bu fi ne nee leen ki njëkk a falu ci réewu nguuru adduna ci Sénégal Blaise Diagne la tudd mënoo topp taarix ba te ab yëfër la te la ko may way wudul fay mukk ci nguurug Sénégal ci Ahmadou naa la jóge yow ngay ab julit te ab murit foo bëgg a yegg ci sëñ Tuubaa gannaaw nattoo na la nga liggéey ci seen biir mu yebal la fa nga liggéey seen biir doonal ndawam foo bëgg a yegg da nga fa yegg doy nag ñaan doy na sëkk ak ñaan maire bu fi nekk na jàpp loolu tijji leen seen téléphone yi bu dee sëñ Tuubaa bu dee keneen la ngeen xool nu ngeen koy négocier ba jàll rek maa leen ko dénk ndax du fii du bitim réew du ay ambassadeur kenn ku ci jàppoon sëñ Tuubaa gis naa fa egg yàlla leen sëñ Tuubaa doole dimbali boppam njabootu sëriñ bi ngeen ba sécurité day ci ginnaaw sëñ Mourou Mbacke bi ci ginnaaw sëñ Juga Jeng ci ñaari guddi Ndakaar man jàpp naa ne fi ne ca moom la ngeen bokk léegi nag dañuy jox sëriñ bi mu jël ko ay kàddu jëmale ci mbooloo mi mboolem daayira Soxna Jaara yi ku leen bëgg lim fii ngay fanaan waaye sëñ Tuubaa mi tax ngeen ñëw ci barkeb Soxna Jaara yàlla leen jiitu seen kër yi te ànd ak yéen te xam naa ne mi ngi ci jotaay bi ñi ngi jégalu waa dëkk bi yëpp ci xat-xat yeeg coono yi ak seen kër yi ñu génn jox ko gan yi ñi ngi jégalu néeg yi imaamu dëkk bi lalam ba muy tëdd la joxe ñëpp joxe seen lal yi gan ñi nekk sa biir ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm am na ñoo xam ne naaja nañoo añ lool ndax Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam nit ñi wuy si mbooloo mu mel noonu kenn mënu koo attan jàmbaar gaa yi jàmbaar lañ daayira bii di Safinatu Amaan sëñ Modou Mbacke Ndir tànn ko mu ànd ak Touba Moussa Ndir maa la mën a waatal ne toog naa 10 heures ci suba maa ngi ñoom di réunion bañ noddu tibis te jóguñ fi ñu toog sëñ Ndongo Jaay ko jiite mi ngi nii dafa bëgg a jël micro maa la jëlal micro ndax am na loo xam ne mënoo ko waxal sa bopp maa ko mën a wax buñ fi jógee képp ku leen dégg ci tund Bawal yëgal ne ndaw sëñ Tuubaa yu raxu dara ñoom la maa ko mën a seede ndax maa ànd ak ñoom jërë ngeen jëf yàlla leen sëñ Tuubaa doole fayal boppam kenn ku nekk na teewlu bu sëñ bii ñaan ci xolam yooyu Bawal bii rek bitam yi sëñ Tuubaa nangul ñu ko jërë ngeen jëf addiye ji nag jarul yëngu kenn ku nekk fa nga toog loolu làmb lu mu mën a toll nga ko jox kama den la ñu dayale ko bu sëriñ bi mbokki taalibe yi maa ngi leen di boole ak yooyu ñëpp ak ab seeraam
bu jóge ci sama xol bu sedd sama xol ma di ko jëme ci yéen ñëw bi nag man koy tàmbalee ci waa dëkk bi yëpp waaye di ko tàmbalee sëñ Mouhamad bi nga xam ne mooy ma ci si Modou Mbacké tey di ko nuyu bu baax di ko siyaare di ko jaajëfal waaye di nuyu sëñ Modou Mbacké bi nga xam ne moo woote tey jotaay bii wala moom la ay bokkam wuy si ñëpp ñu jubbale ko jotaay bii maa ngi koy nuyu bu baax moom ak mboolem ay rakkam ak i doomam ak njabootam mboolem waa dëkk yi ak mboolem yi nga xam ne wuy si ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax leen saa di nuyu ñu fi teew ci ay kilifa ñu fi teew itam nga xam ne ku mel ne sëñ Assane Ndiaye bi wax léegi di meeru Lambaye ñoo koy nuyu bu baax di nuyu sëñ Ibrahima Adé te Samba Kane ñoo koy nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Sey di nuyu sëñ li nga xam ne léegi moom moo fi siyaare léegi Ngor Ngor di meer ba ñun ñëpp di ay meer ñu ngi leen di nuyu bu baax leen sant bu baax a baax seen teewaay. yëg bu baax li nga xam ne moom lañ def ci bis bi ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci am di leen ci gërëm bu baax di leen ci sant liggéey Sëñ Tuubaa sax kenn ku ci def ci dara mu yaa ko moom waaye nag kan ko jaarale ci loxoom sañ na joxe ak cantam sañ na joxe ngërëmam itam ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm di rafetlu itam kàddu yi nga xam ne wax na ko ci Lambaye ak li ko wër te mooy arrondissement bi ñu lay sant bu baax di ci gërëm yéeg nañ bu baax taxawaay bi nga xam ne góor noo def na ko ci doonte teewut moom ak préfet sous-préfet yëpp yéeg nañ seen taxawaay ci bis bi yéeg nañ seen taxawaay ci liggéey bi donte dañoo teewul te yombul ay xat-xat moo leen teew waaye seen yéene teew na seen jëf teew na ndax sëñ Modou Mbacké ñu jiitu tey xamal na ma it ne ma ñoom dem na ci ñoom ba def ci seen coono def ci seen xel ak seen xalaat yëpp kon ñu teewut itam di jàpp ne dañoo nekk ci gàllankoor waaye ñun ñu fi teew nan ngeen dem fa teew di sant itam ñi nga xam ne teewul bi ñu jógee Ndakaaru nga xam ne naka jekk ñu di jaari guddi Ndakaaru ñu ko doon taxawee mooy sëñ Diop bi ak sëñ Talla bi ak sëñ Modou bi tey ñi nga xam ne ñëpp moom la ñu àndal sëñ Diagne ñi nga xam ne moom la ñu mali ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral seen yow bopp ak seen tànk bopp ndax liggéey bi ci ñoom la tàmbalee ba agsi fii te buñ ko tàmbalee woon itam duñu xam ba xam liggéey la bi amoon na déet kon nag ñoom kër bu njëkk li ñoo ko moom ñoom lañ ci jiital ci cant yaa ngi guddi Dakar yi ndax bañ koy sos booba itam xelum kenn nekk ci woon xanaa ñoom te ku ne xam na ne yaa ngi guddi Dakar lu rëy la lu am solo la ndax ci sëriñ bi xëy na tukki bi ak nattu bi nekk na ci lu bari waaye nag ni mu nekk lay ñaari guddi yi moom wóote na ak ni mu nekk lay yeneen ci des ndax sëñ bi ku ne xam na ne jàmm rek la ma sa woote musta def xelam mukk ci jaar yii xew da lenn ci kilifa yi ku jiite woon tuuti amoon xalaat def ko bi mu ñëwee moom la tubaab bi ñaawoon njort ci moom ba tax ñu jaar ak moom fi ñu jaar ak moom waaye loolu moom xel ñëpp ci woon waaye nag ci yàlla bi Dakar rek la waxee ne xelam demee rek ma nga jóg jëm ñaar naay jëm ci seen kaw loolu nag lu wéy la tiis la ñoo xam ne ku ne xam na ne fu tar bi yegg fu coono bi yegg loolu yeggoon na fa te lépp
doon ci ak tooñ yàlla te loolu ci gën a metti kon ñaari guddi yooyu lu mat a fàttali ko la ñu demee ba wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fa soxna Jaara fekk na ko fa loolu ku ne xam na ne na mu day ñëpp misaal ci xel wala ci xol tawaay ba du neex a nett lu tax xol yi ko duñ ko àtte waaye nag da ngay natt rek ne fa tarta di yegg rek yegg na te jëkku ci mujj ci waaye defin ma moo tax defin ma moo tax waaye daal nañu xam rek ne lu rëy la ci ñun lu rëy la ci yoonu murit lu rëy la ci tukki bi daal ñu xame ko noonu waaye buñ ci sore rek day yeesal tiis waaye nag sëriñ bi ginnaaw alhamdulilah dara du fay fu mas a jaar dara du fay ñëpp di fàttaliku léegi sëñ bi na nga di sëñ bi dem def ko sàngam waa kay di julli ba mu gën sa sama baay ba mu ko nuyu ba ko saa baay seetee ñii ñëpp jëloon nañu kon yéen alhamdulilah ngeen toll ci guddi Dakar loolu alhamdulilah rabbil alamin yàlla def ko xewal yàlla def ko waxte waaye ñu leen di sant bu baax nag bi ngeen ko nangoo yaatal suñ moo bi ñëwee ànd ko bi yéen te ànd yéen moom ñëpp rafet da ngeen rafetlu ànd ko rafet ngeen rafetlu ba tax ngeen ko topp si ba fii ba ci biir Bawol ndax bariwul lu ñuy wax naan ñaari guddi Dakar def nañ ko war sàngam waajal nañ ko war sàngam waaye fii def naa kon alhamdulilah sëñ Modou ñu lay sant bu baax bi nga xam ne war nañ nga Pastef am nañ ne sax yow dinaa ji ci Pastef yàlla ci Pastef maa ngi ci Pastef ñun ñi nga xam ne ñun nga bokkal te sëñ Bassirou xam nañu ko bu baax ñun ñi nga xam ne ñun nga bokkal ron keppaaru sëñ Moustapha Bachirou xam nañu ko bu baax ñun ñi nga xam ne ñun nga bokkal keppaaru te sëñ Moussa xam nañu ko bu baax waaye bu tee nag loolu lépp jaajëfal la ci bu baax a baax sant la ci bu baax gërëm la ci bu baax bi nga xam ne yaatu nga si jéego ba àggale ko ci ñoom ba ñu gis pas-pas boobu yi ba rëylu ko rafetlu ko ba tax ñu la topp si lu fi loolu sant nañ ko ci bu baax gërëm la ci waaye sant la ci ñoom itam kon bi ñëwee ba fii nag Bawol dafa am histoire lool ci yoonu murit ndax feneen fu mu dem dafa war si waaye ku ne xam ne sëriñ bi fii ci Mbàkke Bawol la gën a àddina muy Bawol fii ci Mbàkke Bawol la tàmbalee jàng alxuraan ci Xuru Mbàkke muy Bawol fii ci Bawol la mu dëkk fee ca Bawol la delloo dëkk borom kon sëriñ bi yow murit moom lépp Bawol da cee am solo bu baax a baax dëgg la nag diggante bi dem na fu ne fu mas a dem nag fa mu dem dara naax saa yu jël waxuma diggante ak boromam déedéet ci saa yu sëriñ laa wax nit ñi nanguwuñ koo bàyyi mu raaf ci baatum Sëriñ Tuuba nit ñi nanguwuñ koo bàyyi mu raaf man loolu lu am solo la waaye Bawol nag dañoo war a xam seen bopp moom xam naa ne wax ji ñu jiitu wax ji bari na leer na rafet nañ ko soññ nañ leen bu baax waaye ngeen xam ne sëñ bi léppam day ko Bawol la gën a jamono Bawol la tàmbalee njàng Bawol la mujj dëkk Bawol la yibbee delluwaat ci kaw man yéen waa Bawol yéen a am tawfeex bu toll noonu kon bu fekkee lu am na nag yéen lu ñuy woote sëñ bi fu mu nekk war ngeen fa fekk kon ñaari guddi yi ginnaaw lu mel ni am na ngeen xam ne seen ñaari guddi bu leen ci kenn mënati ñi nga xam ne noonu la ko sëñ bi la wax rek sëñ boobu ñu koy wax bu leen ci kenn mënati ci am rawatina nag jigéen ñi daayira Maam Jaara yi daayira Maam Jaara day loo xam ne lu am solo la xanaa da ngeen koy dolli ci seen taxawaay waaye ku nekk ci ron sëñ Moustapha Bachirou ci kër sëñ Bachirou
gis daara Porokhane na mu mel ak na mu diisee ak yéen ba na mu wéyee ak na mu diisee te lépp jigéen ñi daayira Maam Jaara ñoo ci ëpp doole kon nga xam na ne kon yéen jigéen ñi ku wax seen jàmbaar am na lu ca des loo xam ne mënu ko wax kon nag jàmbaar boobu ngeen def ba yàlla dogal mu daj àddina kapp jàmbaar boobu da ngeen ci dolli seen liggéey bii di yaara bi fi Dakar da ngeen fexe ba nii ngeen wujjee sëñ Modou tey fii ci Mousso da ngeen fexe ba àndaat ak moom ngeen taxawu ci guddi googee foofee ca Dakar ni ngeen ko war a defe ngeen def ko noonu waaye du ma ko yamale ci jigéen ndax góor wuy si na jigéen wuy si na ginnaaw góor wuy si na jigéen wuy si na nag damaa tàmbale jigéen ñi waaye góor ñi ñoom waxi noppi ndax ñoom ñooy jox ndigal jigéen ñi kon képp koo xam ne teewal nga bis bii fii ci Bawol ak ku ko teewul demal nga fexe ba bis boobu di ngeen fexe ba teewal ñu di ci sant yàlla bu baax ci seen taala li mu wax seen mbol bi li mu wax ci ànd gi ñu ànd ay yoon dem ci loolu sëñ Mountakha Bachir ànd boobu du ànd woon loo xam ne jubluwuma ci dara du weesu xam ne ay taalibe lañ ñu dëggal ñu wëral te am nañu buntu bu ñu war a ubbi te buntu bu ubbi boobu ma ànd ak ñoom ngir yàlla ak jëm Sëñ Tuubaa ñu dem di ubbi ci buntu woowee loolu la woon li ci des nag seen yéwén la ak seen bu baax ak seen gisee bu rafet moo tax lii ñu dolli ci ay kàddu yu dolli ko gis man maay seen président de la Fataam la ci suuf ba ca kaw fu mu la ca woowee mu yóbbu foofu ndem bëgg ngaa liggéey Sëñ Tuubaa dafa liggéey Sëñ Tuubaa dafa jafe xool koy def bu àndee jëfit xool ba moo war a jiitu laytaay jëf dafa tàtte bu loolu amul du amul njëriñ kon nag man sama xol toll mooy la ko tàmbale ci suuf ba ca kaw lépp poste yëpp laa am lépp laa am laa yittewoo kon naa ngi leen di sant ci loolu bu baax te fas ko yéene ànd ak yéen nag nii ngeen ko waxee nan ko àndee woon démb ak tey rek ndax boobu it dañu taa toog yow fii ñu toogee tey waaye teewul ñu àndoon ko ànde moom gën a rafet kon noonu ñu ko àndee woon rek incha allah bii nga xam ne seen kat dem na ci lii bu boobaa lanu sëñ bi jàngal rek ngay tari sëñ bi lu mu wax dama kilifa dama koy bàyyee ak boppam bàyyi ci sama waaye nag lépp loo xam ne nit wax na ko ci luy niru aw kañ wala aw tagg moom mu def ko soññee kon nag lii nga xam ne tey moom ngeen xalaat ba di xooli sama jëmm maa ngi leen di xamal ne ab soññee la ñi nga xam ne noonu la ko sëñ bi jàngal rek noonu laa koy tawee incha allah kon danañ ko ànd lu gën a rafet ànd lu gën a baax waaye yéen itam bis na tey di ngeen xam ne udalu ñaari rakkay ñaari guddi Ndakaaru bis na tey yéen waa Bawol sas nañ la sas woo xam ne nag ni ngeen ko mën a bàyyee mooy dellu fekk leen jugal ànd ko ñoo xam bis boo xamante ne agsi na fi jàmm nga xam ne lii waajtaay rek ngeen xoole ko lu bëtu waajtaay ak la muy waajal rek ngeen koy xool kon ñu ngi nii ñëpp fàttewuñ kenn ñu ngay ñëw jóge ci sëriñ bi maa ngi ànd ak sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne sëriñ Modou Mbacke wax na léegi ci moom kàddu yu am solo waaye na xam ne la mu ca xam moom la ca xam xanaa buñ ci xam lu ko ëppee tamit mën a xam lu toll ne la mu ca xam moom incha allah bu ñu xam lépp gën ñu koo xam incha allah danañ ci xam lu toll ne la mu ca xam kon alhamdulilah yal na yàlla dolli ko aw fan dolli ko ak wér dolli ko tawfeex dolli ko pësteef ndax moom ñëpp ci pësteef la ñu xam kon ñu koy sant bu baax yow dëgg bi ñu tollee ci bëgg jël kàddu la sëñ Abdourahim Ba ngay agsi di sunu rakk di sunu xarit di sunu wëllëre moom Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Bassi ñu koy sant bu baax ñu gërëm bu baax a baax a baax di ko ñaanal suñu borom ko fii ko koy gërëm tegoo da mu nekk fii te nekkee ni mu rafetal ko na mu gën a baaxee gën naa rafete ñoom koy ci sant ci loolu te di ko ñaanal yàlla gën ko doon ci kàttan te loolu lépp mën a am na nga xam ne noonu la ko bëggee noonu la ko way jur bi tam bëggee woon ci moom sëñ Modou Mbacke ñu na xale yi dëkk bi yëpp sant leen bu baax gërëm leen sa ngërëm ci ñoom
mooy sama ngërëm mooy ngërëmul sëñ Moustapha Sy ñaan gërëm nañ leen bu baax ci taxawaay bi li nga wax ci jàkka ji li nga wax ci bis bi li nga wax ci taxawaay yëpp gis nañ ko ñu koy sant bu baax a baax leen ci gërëm bu baax di ñaan yàlla doon seen kàttan bàyyi leen fi te dugalal leen ba lii ñu jot a weesu na doon lu mat asaka yi incha allah li nga xam ne moom leen dénk lañ ci war a taxawee ci dëkk bi itam ñu ngi nuyu bu baax suñu kilifa ci moom ñu waroon a tàmbalee soxna Maam Mbar bi nga xam ne maam Cheikh Mamadou Fadel ñu ndayale ko cërale ko ci wàllu jigéen li nga xam ne mooy bis bi di ko nuyu bu baax di ko gërëm di fedd la rek suñu kóllëre ak moom ndax moom day suñu mbokk ay yoon ndax maam Sëñ Mor Abdoulaye Sëy moo ñëw way juram kon mooy maamam doo nit koo xam ne nitu Sëñ Tuubaa yar ko jàngal ko def ci moom li mu def ci moom nga xam ne mboolem nitu Sëñ Tuubaa yi li ñu seen ñoom rek moom li ñu seen ci maamam muy wàllu kër leer soxna Xari Mbar mi nga xam ne moom lañ ko tuddee yàlla wala mu yàqu it maam Xari Mbar man mooy sama maam ndax moom sama maam ñoo bokk lépp kon man mooy sama maam kon moom bàjjen la ci man ay yoon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal nag yéen bi nga xam ne moom te moom lañ ko yem ci liggéey bi yàlla yombal ko foofee mu nekk ci kër Seydina Mor moo am Cheikh Mahamadou moo ko daal itam di ko taxaw taalibe yi di ko taxaw doole yi yàlla doon di ko tawfeex bu baax a baax a baax liggéey bi itam yem bi ko ci yéen tam yàlla woyofal ko ci moom bu baax a baax a baax jërëjëf yéen itam yéen waa média yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen ci gërëm ci seen taxawaay ndax yéen a mën a tax lu nit waroon a mën a dox ci ay kilomètres yéen a tax kenn waratul ay fas yu tàgg yi kenn waratul ay fas di jox ay leetar di yëgle dara kon yéen ñoo xam ngeen xeet yi bu baax a baax yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay yéen ñëpp ci gàttal daal mbooloo mi nga xam ne moom lañu fekk yëpp ak jataay bi ni mu selle ak ni mu rafete ak jataay bi ni mu bëree xorma loolu am nañ ci mbégte bu baax am nañ ci ak cant bu baax di sant ñëpp ñi nga xam ne teewe nañ ko tey jógee fu ak fu mën a jógee xam naa ne yu bëri fu sore soo lañ jógee waaye ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm te di leen ñaanal seen jéego yi ngeen dox jëm si fii seen jéego yi di delloo ak ngir si ngeen fi am lépp rek suñu borom defal leen ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ba mu gën a fonk ba gën a kawe te lépp loo xam ne yéene ngeen ko ci mbaa ngeen fas ko ci mbaa muy lu ngeen di sopp bëgg ko di ko wut mu defal leen ko ci di leen lu ngeen ragal ko di ko daw itam mu dàqal leen ko ci barkeb Sëñ Tuubaa jërëjëf kon waxtaay waa ngi noonu ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñu laxasaa yi di wuti bis ba incha allahu jërë leen jëf ñun ñëpp ñu bokk ñaanal Cheikh Mamadou Moustapha suñu borom dolli ko wér dolli ko aw fan te àggale ay yéene ndax yéene bu dara lu weesu rek budul yëpp am jàmm liggéeyal Sëñ Tuubaa nangu liggéey bi waaye ñu xam dëgg-dëgg war ñaan na yoo xam ne jaar ñu liggéey Sëñ Tuubaa loolu mooy xalaatam loolu mooy bëgg-bëgg ñu koy sakku ñun ñëpp ñu maas ñaanal ko yàlla defal ko loolu tawfeex bu ànd wér ànd fan yu gudd ànd ak yéene gi nga xam ne moom la am ci liggéey Sëñ Tuubaa yàlla def ko naan li nga xam ne moom la naan yàlla àggal yëpp ci barke Sëñ Tuubaa yéen leen te wasalaamaaleykum wa rahmatulah